dit là en route. Hein, ni gagne là en moto. Mon là en route. Légui ni gagne mam, ma xam man nga sa metti wala miné bar rek ngay def comme ça. Wa mom kay damay ki rek. En tout cas dal nak ki rek. Ah kon kay mënoo da ngay taxal? Wa wa wa. Tamé bi wax damay taxalé comme ça. Wa wa. Wa wax rek da ngay taxal. Ya lolu bari lolu mam ki xéer yi bu may yow ko def dal. Comme ça. Biriki. Xam nga? Légui tout fi. Je suis un peu plus de temps.